أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين بك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu yàlla gi ñuy def ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér bam yeggale mboolem naalam yi tañ ànd koog moom mbokki jullit yi xam ngeen ne waxtu wu nekk jullit war nay nafaraat ndigali sunu borom yi tabaraka wa taala ngir gën caa mën a gën a tënku di nafaraat itam yi ko sunu borom tabaraka wa taala tere ngir mu gën koo mën a gën a moytandiku tey jii nag ñoo ngi jëmaat ci lu jëm ci àqi dëkkandoo te muy àq joo xamante ni itam sunu borom tabaraka wa taala jox na ko yitte lool ndax bi mu waxee ne waabudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wa bidil qurba walyataama walmasakin waljaari dil qurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljambi wamni sabil balaa ya ja jeex foofa sunu borom tabaraka wa taala dafa joxe ndigal dugal ci biir itam lum tere lam digle moo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara kon lam ñu digal moo ñu jaamu ko moom rekk lam ñu tere itam moo ñu bañ koo bokkaale dara wala kenn waaye mu sësale itam ca ndigal yi ne wa bil walidayni ihsaana nañuy rafetal jëme ci way jur yi ak way jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi noona la koy toppe ba ci àqi dëkkandoo nee na ñu bàyyi ko xel te dëkkandoo nekk koo xamante ni su yàlla dogalee mu nekk ab jullit te nekk dëkkandoo àq ji doxoon diggante jullit ak morom ja da cay seddu ab cëram ba noppi am luñ ko ca tegalaat te mooy àqi dëkkandoo kon moom bu yàlla defee nga am dëkkandoo boo xam ne jullit la ñaari àq dox na sa digganteeg moom muy àq ji nga xamante ni moo dox sa digganteeg sa mbokkam jullit ak àq ji nga xam ne moo dox sa digganteeg koo xamante ni sa dëkkandoo la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam fonkoon dëkkandoo lool ba ne woon koo xamante ni bëgg na ak ngëmam ak njulliteem mat nay rafetal dëkkandoo kam dëkkandool ahsin mujawarata man jawaraka takun muslima kon bokk na ci lii tax ak njullite mat mooy boo amee dëkkandoo ngay rafetal seen diggante ngir jëfandikoo ndigal loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax yonente boobu itam alayhi salaam moo waxoon ne daana faral di gis sayidina jibril alayhi salaam muy ñëw ci moom di ko dénk lu bare itam dëkkandoo nee na daal yoon ya bari na te tegaloo ba yegg ci waxtu woo xam ne moom yonent bi yaakaaroon na ne benn bis jibril dana ñëw ne ko dëkkandoo mii bokk na ci ñi donnu ma zaala jibrilu yusini bi jar hatta donantu annahu sayuwarrisu moom yonente boobu itam alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne képp koo xamante ni gëm nga yàlla gëm ne bis penc dana ñëw na ngay teral sa dëkkandoo na
man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri fal yukrim jaarahu. kon loo xamante ni nag dana tax sa gëm yàlla mat te ponki gëm yàlla yépp bokk na ca itam gëm na bis penc dina ñëw lay tax loola gën a mat nee na bokk na ca boo amee dëkkandoo nga koy teral di jëf-jëf ju baax ak wax ju baax jëmi ci moom. waxaat feneen te moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jaam day ak ngëmam du mat li feek dëkkandoom amul kóolute ci moom. bu fekkente ni sa dëkkandoo waxtu nekk mi ngi séentu ci yow wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw loola dana tax sa ngëm manqué. waaye safaan ba itam su fekkee sa dëkkandoo buñ ko laajee sa digganteeg moom mu ne mësuma wax wax ju ñaaw mësta jëf-jëf ju ñaaw itam jëme ci man loola day tegtale ne kon sa ngëm mat na. laa yuminu abdun xatta yamana jaaruhu bawaiqa. ñu nett itam ne am na waaju dikkoon ci abdullah ibnu mas'ud radiallahu anhuma ne ko sëriñ bi mu ne ko waaw mu ne ko man de dama am dëkkandoo boo xamante ni sama digganteeg moom neexut ndaxte la dox sama digganteeg moom daal mooy waxtu nekk damay lor ci ay wax ak jëf day yegg sax ba di ma daggal ay saaga. waxtu it nekk itam day seet luy xatal sama dund ci xëy di ca gont. Abdullah ibn Mas'ud ne ko kooku de yàlla dalaa nattoo dëkkandoo boo xamante ni lañ ko digaloon defu ko waaye ginnaaw nag mi ngi mooy yàlla ci yow nag yow li ma lay digal mooy nga dem te topp yàlla ci moom. mooy jëf ju ñaaw ju muy jëf jëmee ko ci yow na ngay koy faye jëf ju rafet. wax ju ñaaw ju muy jëme ci yow yow dénk naa la nga koy faye jëf ju wax ju rafet. inna li jaaran yu'dini wa yastumuni wa yudayiqu alayya fa qaal izhab fa in huwa asa allaha fiika fa ati llaha fihi. naka noonu itam ndekate rafetal ak dëkkandoo bokk na ci liy tàbbal nit aljanna waaye ñàkk koo rafetal ak salfaañe ko nag dana waral nit ki itam tàbbi sa wara wala yaasu billah. ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ koon jigéen jeeday nuuru na ne jàmbaar la ndax day bëccëg yëpp da koy màng di ko woor guddi yëpp dañ koy gis muy taxaw di naafila bu dee am na sikk daal sikk sañ gis ñun mooy day lor ay dëkkandoom. waaye xool leen la ci yonente ba toftal nee na hiya fi naar nee na jigéen joojee day këram mooy sawara. nga xam ne kon loolu ku ko settantal da nga xam ne kon lam doon def ci lu baax lépp muy koor ak bëccëg gaak naafilay guddi yooyu yëpp la ko ko yàqal mooy dafa fonkutoon ay dëkkandoom daan jëf-jëf ñaaw jëme ci ñoom. inna fulanatan tasuumu nahaara wa taquumu leyla wa tu'di jiraanaha fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hiya fi nnaar. mu am itam ku ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat ab dëkkandoom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko tey ngaa muñ mu del siwaat jàmbataat ko mu ne ko tey ngaa muñ ba ca ñeenteelu yoon ba yonent bi ne ko li ma ci xam mooy nga fopp say bagaas yépp teg ko ca mbedd ma ngir am na loo xamante ni moom laa lay séentul ci boo génnee say bagaas loola insha allahu dinañ ci yegsi ci kanam soobe yàlla. أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد bismillahi rahmaani rahim. kon ñoo ngi tolloon ci kooku doon jàmbat ab dëkkandoom jàmbat ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay yoon yonente bi doon ko muñloo ba ca ñeenteelu yoon ba yonente bi ne ko xawma ci dul kon ñu jéebaane ko noo koy jéebaane mooy na nga génne sa bagaas yépp teg ko ci digg mbedd ma waaja fa bagaasam yépp génne ko ca digg mbedd ma génn kër ga yeneen dëkkandoo ya fu ñu rombee bagaase ne kii lu tax mu génn bagaase mi lu tax mu génne ko ña xam digganteem ak dëkkandoom boobee daal ne dafa mënta gàddooti coono bi ko dëkkandoom bi teg ak loraanga yi mu koy teg moo tax mu génne bagaase mi ci digg mbedd mi ku dégg loolu rek daal ne kooku de yàlla na ko yàlla rëbb ba wax jabaree dëkkandoom boobee moo dellu si ci moom ne ko dimbule ma nga fabaat sa bagaas yi delloo si ko ci biir kër gi ndax lii mënatuma koo gàddooti giñ naa ci yàlla ne dootuma la tegati loraange loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon dëkkandoo bu lay lor te dëkk ca jar na jéebaane ko ngir mu dellu si ci ak njub jéebaane googu nag da nga koy def ngir laabire ko ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut te àqi dëkkandoo nag yëmut ci nga bañ koo teg loraange loolu baax na lool waaye itam loraange ju jóge ci moom nga gàddu ko itam loola beneen daraja la doo yem ci gàddul ko loraange joojee itam waaye da nga koy laa biire ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut kon bul lor sa dëkkandoo te su la loree na nga jéem a gàddu loraange ja te nga yërëm ko te di ko digal lu baax ak dëkkandoo yu nag mën nañ caa lim soo njëkkee taseeg moom soo njëkkee taseeg sa dëkkandoo nga njëkk koo nuyu wax ko asalaamualeykum te boo dee wax ak moom itam wax ja nga bañ koo guddal ndax am na dëkkandoo yoo xamante ni bëgguñ wax ju gudd te boo dee jàmmanteeg moom itam nga bañ koo laaj yu bari yoo xamante ni day aju ci dund ak boppam wala dund ak njabootam loo xam ne bëggut ku ca xuus ba sori ca
te bu woppee itam nga seeti ko te bañ faa toog di fa yàgg ca te su fekkee dafa am musiba mu wàcc ci moom itam nga defal ko bu amee kum faatu la itam nga jaal ko su nekkee ci mbégte itam nga ndokkeel ko ca te ànd ak moom ca mbégte moomee yéene ko ko su juumee itam nga jéggal ko bul tabax sab tabax itam bam tiim kër ga ba lu muy def ca këram nga koy séen te bëggut ko gis loola bul fob itam ab poto wala ab tabax nga wéer ko ci ab miiram ba miir ba man caa daanoo bul ubbi sa guccurum ndox itam muy tiim këram ngir bëgg a fexe sa kër ndox du fa taa waaye lu fa naroon taa nga wàcce ko ci sa kër dëkkandoo loolu itam rafetul doo xatal yoon wa muy jaar ba mën a yegg biir këram maanaam buntu këram bul fa teg ay bagage lu mel ne móol wala nga fay sotti suuf boobu bëggee jàll ci biir këram di am jafe-jafe lépp loo xam ne itam daf koo ŋàbb mu wóor la ne biir këram la ko jëmee benn mu téye ko ci ay loxoom wala mu dugal ko ci ak mbuus loola itam bëgguñ ci dëkkandoo mu koy yërndu di bëgg a xam ngir bañ kumpa ak bëgg a xam loolee mu ngàbb jëmee ko biir këram lu mu doon su fekkee itam awraam wuññeeku na nag ko sutural naka noonu itam su ko bàyyee ak njabootam ngir tukki wala fàddu dem fenn na koy xoolal këram googe di xam ñey dugg ak ñey génn na koy jubbanti itam di ko xamal lu aju ci diineem su fekkee laaj na ko di ko xamal nu ñuy julleeg nu ñuy jàppe ak nu ñuy defee xamee sa farate jëmmam su fekkee soxla na ko te laaj ko naka noonu itam na koy xamal mbiram àddunaam lu aju ci liggéeyam luy tax mu gën a jëm kanam itam su ko mënee nag ko def loolu lépp nag ay àq la yoo xamante ni dana dox diggante dëkkandoo ak morom ja ku ñuy wax Abu Dar radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na ko ne ko soo ko mënee na ngay baril sab ñuluk sa ñulugu cin na nga koy baril ndax nga mën a sédd wala nga yakkal lenn ci say dëkkandoo te bul dëkk di lekk di leen bàyyi wala nga leen di fàtte ndax loolu rafetul jékkul ndax ak dëkkandoo def koy rafetal iza tabaxta qidran fa aksir maaha summa andur baada ahli baytin fi jiraani summa agrif lahum minha loolu lépp bokk na ci rafetal sa diggante ak dëkkandoo mu amoon ku dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonente bi li ñuy wax lépp ci ak dëkkandoo ak rafetal ko dama bëgg a xam nan laay mën a xamee ne ndax maa ngi rafetal sama dëkkandoo ak ñama dëkkal wala maa ngi koy ñaawal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga def say dëkkandoo ñuy say seere nañ la mat seere ci saw doxalin sa diggante ak ñoom ndax su fekkee dégg nga leen ñu naan sunu dëkkandoo bii day wax dëgg yàlla mi ngi wax ju baax jëme ci ñun di ko jëf jëme ci ñun na la wóor ne boobaa rafetal nga waaye su fekkee dégg nga nag ñu wax la ko jàmmaarloog yow wala ñu la koy jëwee ci ne rafetaloo ak dëkkandoo rafetaloo ko ci jëf rafetaloo ko ci wax na la wóor ne boobaa sag dëkkandoog ñoom rafetul kayfa li an alama ida axsantu aw asatu qaal alayhi salaam ida samicta jiraanaka yaquluuna qad axsanta fa qad axsanta wa ida samictahum yaquluuna qad asata fa qad asata kon say dëkkandoo mat nañ la ay seere yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon itam ne ku yàlla namu ci moom aw yiw dana ko neexal ñu ne ko nan la koy neexale mu ne day def ab digganteem ay dëkkandoom day rattax bañ nekk ay soppeem man araada allahu bihi xayran assala qiila wa ma asalu qaala yuhabbibuhu ila jiraani
ku baax ku ñu wax Mujaahid tam nee na bis dama seeti woon mbokk mu baax di kilifa di Abdullah ibn Omar ma fekk mu digal as ngóoram mu koy feesal ab gàtt waaye la ma seetlu daal mooy Abdullahi waxtu wu nekk diggante bu nekk ma ngay wax ngóoram soosee naan ko boo feesee ba noppi bul fàtte sun dëkkandoo bii nga xam ne ab yahud la bu ko fàttee cëral ci yàpp xar mii ngay fees nee na ma di ko mu koy baamtul di ko baamtul ba ma ne ko sëñ bi xanaa lii ngay wax de ñor na la mu ne ah kay mënumaa ñàkk ñor ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu doon dénk dëkkandoo bañ yaakaaroon ne bis dana ñëw mu ne ñu dëkkandoo day doon moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne aw yiw la ñu ëmbal te bëggal ñu ko moom yëmalewu ko tan ci yëmalewu koon ci dëkkandoo rek dana lépp wala képp kuy mbindee fa mu yàlla na nga koy ëmbal aw yiw kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badian nee na woon tam ni nga bëggee nit ñi nekke ko ak yow na nga nekkee ak ñoom noona wa kun maa annaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka nee na woon tam diggante sa diggante ki dëkkandoo ak nit ñi doonu ne waxtu nekk lay neex léeg-léeg ñu tooñ la tooñ goo xamante ni da ngay yaakaar ne ñoo ko tey waaye nee na booba waa na nga ko jéem a gàddu supporté ko wa in jafaaka faxtamil jafatahu léeg-léeg itam ñu njuumte loo xamante ni da ngay xam ne njuumte la nee na boobaa na nga leen suturaal waaye mu tënk ko ci lu gàtt nag ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa nee na mbindeef moo gis rek na nga ko warmaal jox ko cër ngir yàlla ma ko bind te def ko ngir jëm yàlla ma ko bind lam jeexale woon wax ji nag ne li dox seen diggante ci ay warugar li dox sa digganteeg ci ay warugar ak àq mu war a jóge ci yow jëm ci sa mbokki nit nee na nga ko def yow waaye àq yee ñu la yor sax bul séentu yow ñu fay la ko kon nag lii lépp ku ko dégg da nga xam ne diggante nit ak moroomam dis koy war di rafetal rawatina diggante nit ak dëkkandoom kon yàlla nañ ci yàlla boole dimbule wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيء ذنوبنا ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته ونشهد أن سيدنا محمدًا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين أما بعد فيا أيها الناس إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة وتذكرنا أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه فليأخذ العبد من نفسه لنفسه ومن دنياه لآخرته ومن الشبيبة قبل الكبر ومن الحياة قبل الممات نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وهدانا وإياكم الصراط المستقيم
الحمد لله الجليل القهار مدبر الأمور المقدر الأقدار سبحانه هو الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار أما بعد فيا عباد الله تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وقال أيضا اغتنموا خمسا قبيل خمس خذوا من حياتكم لموتكم ومن صحتكم لسقمكم ومن غناكم لفقركم ومن شبابكم لحرمكم ومن فراغكم لشغلكم وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم فما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم لأنها غير معلومة لكم وخطرها باق مع الحياة جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى آمين يغفر الله لنا ولكم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى
الله الله أكبر سمع الله لمن حمده حمدا الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
assalaamu aleykum. bismillahi irrahmani irrahim allahumma ya qudusu salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an na'buduka bi xidmati li wajhika alkarim fi tuuba wa fi daari salaami wa fi daari lminnani wa fi daari lquddus فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان يقود للأطيب في الديور رب الورى القدوس ذو الخيور دام دادي وخلام اليوم وبعد تعليم قتل القوم أنبأني العليم والخبير وكان للواسع والكبير رددت باطلا بحق فزهق وللجميل كزازا يغيدهق أجدد التوحيد والفروع ما تصوف حوى بروعا لي يقود العلم والحلال هاد بخطي يكشف الضلال قلب لي مقلب القلوب ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي قلب لي مقلب القلوب ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي ديني يحب الله والمشفع مستغنيا بسره عن مدفعي دفعي وجلبي قمة الهادي اللمين مع اللمين واللمين الامين وجهت لله كتابتي سنين وقاد لي خير الحلال والفنون سألته وإنه المنان دورا بها تعلو لنا الجنان سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل تلك الديور محروسة ومعصومة ومباركة واجعلني خادميها بالبناء ونقل الأمتعة خيرا يغبطهم بغيرهم في العال والمال آمين يا رب العالمين وجهم عني وعن أنفسهم جزاء يزيدهم رغبة في خدمتي آمين يا رب العالمين يا من شكرته بعد الحمد على النقل أمتعتي وعلى البناء يا من محى الأكدار والخطوبة مني تقبل البناء طوبى يا من محى الأكدار والخطوبة مني تقبل البناء طوبى يا الله يا ذا العرش يا قدوس يا من له التكبير والتقديس سندارك الدهر عن الأكدار يا باقيا كونك لي جداري أنت السلام إنك المنان رحمن يا رحيم يا حنان صلي وسلم وتبارك سرمدا على نبيك الرسول أحمد
وآله وصحبه والأقبلي مني بنائي ولتعثم قبلي واكفي الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعتي يوم الجوى ما يسقلوا واكفي الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعتي يوم الجوى ما يسقلوا دار السلام توبى دار المنن دعني الذي كفى القطوبى إلى ديور سمى وتوبى دعني الذي كفى الخطوبى إلى ديور سمى وهي طوبى أشكر إن شاء فيها بسلام شكرا يقيني أذى مع ملام رجوت فيها منه وهو ذو المنن طيب نفس بفراض وسنن إضاءه جل كما قد جاد ليبيا وقربتي أجاد لله ربي علي كوني عبد الله يخدم خير الكون سلمني بكونه السلام